salaamaaleykum gars yi naa leen dal leen ak jàmm Sen Sport 221 ki nga xamante ne mooy Formose Mendy kayiti xibaar dañuy fësal ne jamono yi kat ki nga xamante ne mooy sélectionneur bu Guinée-Bissau di Bachirou Kandé jamono yi mu ngi koy convaincre ngir mu war a mën a dem dégg nga maam joué ji foofu la ca Guinée-Bissau moom kii di Formose Mendy nekk défenseur sénégalais boo xamante ni jamono yi bokk na ci ji nga xamante ne ràññee nañ leen lool foofu la ci Ligue 2 bi ak club bii di Amiens ndax kat li ñu seetlu moom défenseur la boo xam ne ko polyvalent la day mën a jouer comme arrière central war na mën a jouer tam comme latéral voilà ñu gis ne nag bi saison bi tàmbalee ak léegi marqué na lu toll ci ñaari bal waaye nag nekk na li nga xamante ni mooy homme du match ay yooni yoon ràññee nañu ko daal bu baax a baax ba saison bi tàmbalee ak léegi te xale la nag ndax 21 ans képp la am ci jamono bi mu nekk koo xamante ni jaar na club bu mel ni Porto avant muy dem fële ca Bruges ñëw fi nga xamante ni mooy France ci club bi nga xamante ni mooy Amiens nekk jamono ci Ligue 2 bi comme ni ngeen ko xamee kayiti xibaar ni ñu ko fësalee daal mooy jamono yi waa ji di Guinée-Bissau yàgg nañ ko topp te jamono yi kat teg nañ ko li nga xamante ni mooy pression ngir mu war a mën a dem jouer ji foofu la te moom li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam nag mooy jouer ci li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal ndax kat bu ñu xoolee daal dina représenté li nga xamante ni mooy Sénégal ci li nga xamante ni mooy petite catégorie. Pape Gueye bu Olympique de Marseille moom tey jii dafa daal di marqué benn but ci match boo xamante ni Olympique de Marseille amoon nañ ko seen diggante Karabakh te moo aju ci li nga xamante ni mooy UEFA Conference League foofu la ca Europe tey jii Olympique de Marseille dafa daal di dóor Karabakh 3-0 ki nga xamante ni mooy Pape Gueye mooy ki dugal benn bal ci jongante googu kon jamono ñoom daal dinañu jàll ci li nga xamante ni mooy huitième de finale yi gannaaw bi ñu éliminé ñi nga xamante ñoo di Karabakh ci li nga xamante ni mooy jongante googu Pape Gueye mooy ki dugal benn bal ci match boobu doxoon diggante Olympique de Marseille ak Karabakh bu Ibrahima Wadji. Kylian Mbappé moom kayiti xibaar dañoo fësal na jamono Paris Saint-Germain kat dañoo dal di jël li nga xamante ne mooy chèque lu ñu tuddee dégg nga maam blanc chèque moom lañ ko tegal ci table ji maanaam chèque boo xam ne daal dañ koy jël rek tegal ko na ko bindal yow yaa li ngay laaj ñoom amatuñ dara lu ñu koy proposé jamono bi ñoom dañu ko wax ne rek léegi bindal lépp loo xamante ni moom nga soxla ngir nga war a mën a prolongé kayiti xibaar nag li ñu fësal mooy Mbappé moom dafa continuer rek di wax ne non voilà moom ba fii ñuy waxee joxagul li nga xamante ne mooy accord am ngir war a mën a prolongé donte ne Paris dem nañu ba jël mbir yëpp jébbal ko moom kii di Kylian Mbappé ngir mu def maanaam mu tànn ci ni mu ko neexee waaye ba fii ñuy waxee joxoogul leen li nga xamante ne mooy accord am. ki nga xamante ne mooy Declan Rice nekk foofu la ca West Ham United moom kay di xibaar dañoo fësal ne gannaaw bi nga xamee ne kat club yu bëree bëri foofu la ca Europe ñu ngi koy topp bëgg ko signé West Ham United léegi leeral nañu mbir mi li nga xamante ne moom la ñuy laaj mooy 144 millions d'euros lii nag xaalis bu bëri la ndax kat club yu bëri ñu ngi ko doon topp moom kii di Declan Rice léegi nag leer na club boo xam ne daal pare nga ngir jënd ko da nga teg ci taabal ji 144 millions d'euros su ko defee kii di Declan Rice dina daal di dem bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana nekk défenseur bu Leicester City bi nga xamante ni dafa dal di woon am gaañu mën na léegi juróom-benn jàpp juróom-ñaari weer bu baax léegi kayit xibaar fësal nañu ne tey ji daal dina dellu si ci li nga xamante ni mooy dégg nga maam entraînement collectif voilà dal dina amal retouram ci entraînement collectif foofu la nga xamante ne mooy ca Leicester City moom kii di Wesley Fofana bi nga xamante ne défenseur la boo xam ne club yu bëree bëri ñu ngi ko doon topp bokk na si Chelsea football club Real Madrid ak yeneen club foofu la ci Europe bëggoon nañu ko waaye nag mu dal di woon am li nga xamante ne mooy gaañu bi saison bi di soog a tàmbali wér na nag ba jamono yi mu ngi entraîné ak groupe bu Leicester City bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Liverpool moom jamono yi li nga xamante ni moom la ñuy wane ci lii di Premier League anglais dal dinay doy waar lool ndax ki nga xamante ni nag mooy Mohamed Salah Diogo Jota ak Sadio Mané ñoom ñett ñoo nekk top scorer yi foofu la ci championnat yu Angleterre maanaam ñoom ñett ñi ñoo nekk ci kaw bopp classement buteur bi waaye itam yeneen joueurs yi Liverpool ñoo nekk ci li nga xamante ni mooy classement dégg nga maam passe décisif bu ñuy xoolee Mohamed Salah mooy ki ëpp lu mu joxe ay passe foofu la ci Angleterre ki nga xamante ni mooy Alexander Arnold mooy ci topp ak ki nga xamante ni mooy dégg nga maam Robertson voilà muy ñaari latéralu ñi di waa Liverpool ak Salah ñoom ñett ñi ñoo nekk top li nga xamante ne mooy top assist voilà most assist lu ñu tuddee meilleur passeur décisif jamono yi ci classement dégg nga maam passeurs yi foofu la ci championnat bu Angleterre kon Liverpool seen joueurs yi ñoo ëpp ay but ñoo nekk top scorer yi waaye itam ñoo nekk li nga xamante ni mooy top assist yi foofu la ca English Premier League bi. ki nga xamante ne mooy Gnabry nekk joueur bu ñii di waa Bayern Munich moom Gnabry wala Gnabry ak nu ngeen koo xamee moom joueur la boo xamante ni kat contrat am ak Bayern dañuy wax ne daanaka jeex na ndax benn at ci des ak i weer kii di xibaar ñu ngi fesal na nag jamono yi am na club yu koy topp bokk na ci Chelsea football club ak Tottenham ñoom ñu ngi koy bëgg moom ki nga xamante ne mooy Serge Gnabry nga xamante ni kii di xibaar ñu ngi fesal ne moom yokkagul li nga xamante ne mooy contrat am ak club boobu di ñii di waa Bayern Munich ndax déggoo amagul voilà amaguñ gis-gis ci ne moom dina prolonger ak Bayern waaye ci kaw loolu
loolu ñi nga xamante ñoo di Chelsea ak Tottenham yëpp wan nañ ko ne ñoom bëgg nañu ko moom ki nga xamante ne mooy Serge Gnabry wala Gnabry di footballé foofu la ca Bayern Munich. championnat bu Ukraine dal dinañ koy suspendre jamono yi match amatul ay Shakhtar Donetsk wala yeneen club yu mën a doon ñooñu ñëpp fi ne footballatuñ championnat li ko waral nag xam ngeen ko mooy coow li nga xamante ni moo dox diggante Ukraine ak ñi di waa Russie wala Russie gi nga xam ne dégg nga maam dafa daal di song ñi nga xamante ñoo di Ukraine dégg nga jamono yi nag njàqare gu métti moo nekk foofu la ca Ukraine ndax Russie jamono yi dafa daal seen kaw te it lu ne mën naa xew voilà kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi championnat ba moom ajandi nañ ko match dootul am ki nga xamante ni sax moom mooy dégg nga maam coach bu ñi di waa Shakhtar Donetsk moom gannaaw bi nga xamante da doon def li nga xamante mooy conférence de presse li mu xamle mooy jamono yi ñoom ci njàqare gu métti métti la ñu nekk foofu la ca Ukraine ndax dañuy yeewu di dégg ay explosion di dégg itam ay bal voilà lu nekk jëm ñu ngi koy dégg moo tax jamono yi ñoom tiitaange gu métti métti la ñu nekkee foofu la ca Ukraine. Russie nag ak coow loolu nga xamante ne jamono yi dal na seen kaw ba tax na sax UEFA war a toxal li nga xamante mooy final Ligue des Champions bi ndax kat coow li nga xamante ni moo xew seen diggante Ukraine comme ni la ko waxee loolu waral na ba ñi nga xamante ñoo des ñii di waa Schalke 04 ca Allemagne amoon nañu benn sponsor boo xamante ni dégg nga waa Russie ñoo nekkoon li nga xamante mooy sponsor ci seen maillot bi bu ngeen xoolee li nga xamante ne moom la ñu bind ci li nga xamante ni mooy maillot bi ci kanam dañu koy dindi dootuñu fa dégg nga maam bindu loolu nga xamante ni moo nekk ca kanam maillot bi voilà mu nekkoon sponsor boo xamante ni waa Russie ñoo ko moomoon léegi nag comme Russie ñoom dafa nekk réew moo xam ne jamono yi day tegaate ay fitna rawatina mu koy teg ci kaw Ukraine loolu waral na ba ñoom ni jamono yi ñoom dañuy def li ñu tuddee solidarité li nga xamante ni moo aju ci sponsor boobule dañu koy dakkal dootuñu ko bindate ci sax ci seen maillot yooyu nga xamante ne ñu ngi koy footballé. yemuñ ci loolu ki nga xamante ne mooy Roman Abramovich nekk président bu Chelsea football club moom Chelsea mu ngi koy di xibaar dañoo fësal ne jamono yi Angleterre sax dañu ko faa tere mu teg fa tànkam voilà tere nañu ko dégg nga maam lépp lu aju Angleterre ak la ko war dañu ko tere ngir mu dëgg fa tànkam te lii nag dara waralu ko lu dul dégg nga maam jaxasoo boo xam ne jaxasoo na ko ak président bu Russie muy Poutine gis nañ ne ñoom ñaar daal dañoo am ak jaxasoo loolu waral na ba jamono yi ñi nga xamante ñoo di Russie dëkk yu baree bare ci Europe gi jamono yi dañu koy dégg nga maam bëggatuñu jëflanteeg ñoom ci lenn loolu waral na ba Angleterre ñoom dal danañu tere ci nga xamante ni moom Chelsea football club ngir mu dëggati tànkam foofu la ca Angleterre. match bi nga xamante ne doxoon na diggante Barcelone ak Napoli gis ngeen balaa match bi di tàmbali li nga xam ne loolu la ñu téye noonu stop woo loolu lañ fa def maanaam dañuy arrêté li nga xamante ne mooy guerre voilà loolu nag mooy li nga xamante ne moom la tekki stop woo lañ fa def balaa li nga xamante ne mooy match boobu di tàmbali joueur yi Napoli ak yu Barça yëpp jaxasoo si kon jamono yi mën nañu wax ne daanaka àdduna bi yëpp wala Europe bi yëpp jamono yi ñu ngi dund li nga xamante ne mbir mi ak naqar woowu nga xamante ne dal ci kaw Ukraine ba ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci li nga xamante ne mooy mbir mi kenn ku nekk yaa ngi wane ne daal ànduloo ak li nga xamante ne moo xew ci jamono yile fële nga xamante ni mooy ci Angleterre ki nga xamante ni mooy Bruno Fernandes bu Manchester United jamono yi moo nekk joueur boo xamante ni moom moo nekk njëlbeenu joueur boo xamante ni daal dinay tegg record li nga xamante ni mooy David Beckham ndax 6 match yoo xamante ni joué na ko tegale ko moom ki nga xamante ni mooy dégg nga Bruno Fernandes ci li nga xamante ni mooy Champions League juróom benn jongante yu tegaloo bu ci nekk mu def passe décisif moom ki nga xamante ni mooy Bruno Fernandes mooy ki ko def te lii gëjoon na am depuis 1998 ki nga xamante ni mooy David Beckham moo defoon lu ni mel jamono yi ki nga xamante Bruno Fernandes raw na ko ndax kat def na du toll ci 6 passes décisives ci 6 matchs yi nga xamante ni moom la joué ak ñii di Manchester United ci wàllum Ligue des Champions. Borussia Dortmund ñoom toog nañu ci li nga xamante ne mooy Europa League lii nag mooy njëlbéenu yoon Borussia Dortmund toog ci li nga xamante ne mooy 16e de finale ci li nga xamante ni mooy dégg nga maam compétition européenne maanaam depuis 2011 2012 ba léegi ñi nga xamante ñoo di Borussia Dortmund dégg nga mosuñu joué dégg nga maam teelee toog nii ci compétition européenne ndax jamono yi toog nañ ci compétition yëpp moo xam Ligue des Champions wala Europa League dootuñu joué ci benn compétition européenne ci li des ci at mi te lii nag gëj na am depuis 2011 2012